la ngeen di jall man damay filmé waaw damay filmé may mama jall lay def live dama leni won live kay li ni mani xol len sama kër ndox mi yépp daf ko nangou sunu kër yépp yakuna té ni sama kër mel non le kër yépp mel ci zone de captage vous voyez anawa état sen réunion yi antoine john plan d'urgence régler len ko li tax askan bi di len sanctionner des fois lan ngeen bëgg ligéyou len dara dem ba li ngeen ni réunion xol len ki xol len bedd mi dara demul xol len kër yi ñepp ngi ngat kër yépp fess réunion état d'urgence dem ba légui dañu mar gennel len li ngeen ni def nit ñi ngeen soulager la population mais mëno len tok ci seeni bureau di réunion dem ba tay amul ben action bo len def ci terrain bi yeen lu len askan bi def rek ñom xam nañ lutax ñu def len ko far nak ak yeen du tax may maché mé mo li dafa ñaaw xol len li xaarma won len kër yi ma dendal yépp li dafa ñaaw far ak yeen nak du tax may wax lo xamni du mako du deug li dafa ñaaw xol len regardez les maisons xol len li nek ci biir kër yi li dafa ñaaw xol len li and ak yeen nak du tax may fenn wala may roubé wala may tricher envers le peuple sen état d'urgence bi fan la tollu genn len bureau yi wote gi mo dak réunion en plus en finir finir genn len moto pompe yi genn len hydrocureur yi faral ak yeen nak du tax duma len wax deug eh depuis des années combien d'années réunion kharam ba réunion kharam lu deug la dene réunion man and ak yeen du téré may fan li xol len li dama leni won li ñuy dundu courant bi légui lañ ko dogo couper demb 3 heures du matin lañ taal courant yi fekk demb bi mi ngi ni amna ko dé légui ci ginnaw ñen dafa ni c'est normal koñ beulé deuxième koñ beulé amnañ ku fa dé légui courant mo ko ma ci ndox mi demb fim ñaari xalé yi courant bi massé len won fofu la nit dé xol len li est-ce que c'est normal plan d'urgence état d'urgence fo len tollu lolou lañu bëgg ngeen wax ñu gindi len ñu plan d'urgence état d'urgence na genn réunion ci ay bureau hein nit ñi dañ lay interpeller nan len ana plan orsec bi ñu def daw lan ngeen bëgg escan bi yeen lañu soxla and ak yeen nak du tax may wax lo xamni dama ko ragal ragaluma kenn ku dul yalla lu jaar yoon ma adopter ko lu jaar yoon dama ko yuuxu ba ñepp deg ko lan ngeen bëgg sama kër nga ni keuru ñeneen ak ñeneen zone bi yépp kër yi ni la mel seeni lal yaqku nañ seeni meuble yaqku nañ lepp yaqku congélateur yi lepp yaqku demb ba tay muy taw ngeen na état d'urgence ta kenn gisu leen zone de captage dara dafa go leen ko zone de captage ngeen bëgg ni and ak yeen ci dëgg amna lo xamni man duma ko nangu limay wax dama koy c'est un cri de cœur antoine john sa réunion yi doyna joxel exécution ñu wacc ci terrain bi yow yaa yor plan orsec ana état d'urgence démb ba léegi nit ñi di bëgg a dee ànd ak yéen nag du tax bu dëgg jotee dañ koy wax bu ñuy saaga si suñuy koj dinu wax lu nu naqari ak dinu ba lii a tax nit ñi di def votre sanction parce que vous êtes toujours en retard par rapport aux autres lan ngeen bëgg état ngeen vous avez de l'argent sortez les nit ñi dañu maar